la seen number one di Bawal waaw. mbokk yi ginnaaw bañ leen nuyoo ziar leen ñu amal mbégte jàkkaarloo wat ak yéen comme niñ ko faral di waxee rek dañuy ñëw fi nga xamante ni mooy caxar waaye bu ngeen gisee ki ngeen jàkkaarloo miin ngeen ko yaakaar naa ci woote yu ne ci caxar waaye miin nga ngeen ko itam ci groupe WhatsApp yi mu am taxawaay bu am solo ba nga xamante ni taxaw na ko si caxar vraiment macha allah ñu gis ni muy doxalee ak ni muy boolee donte loolu nag gis nañ ko rafetlu ko ba tax tey ñu déplacé ñëw fii nga xamante ni mooy Grand Dakar ci place u liggéey kayam fekk si koy fas yéene am ak moom waxtaan grand pap ginnaaw bañ la nuyoo ziar la ñu bàyyi nga nuyoo mbokki caxar yi lay seetaan. sëñ Omar ñi ngi lay nuyu bu baax di la siyaar di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax waaye di siyaare bu baax mbokki caxar yëpp di ci jiital monsieur le maire Abdou Aziz di ko siyaare bu baax a baax ci weeru koor wi di ko ñaanal yàlla suñu borom mu dolli ko sàmm waaye dolli ko aar ba yéene ji mu am yëpp ci caxar mu defe ko ni mu ko bëggee loolu lañ koy ñaanal waaye ñu ngi ñaanal tamit kilifa diine yi nekk si biir commune bi yëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom defal leen jàmm waaye defal leen sutura defal leen tawféex bu bëree bëri ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñaanal aussi kilifa aada yi di leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax a baax ñu ngi lay sant bu baax sëñ Omar ci déplacement bi nga def ñëw fii Grand Dakar pour ñu waxtaanee wàllum caxar mu nekk lu am solo loo xam ne wax dëgg yàlla dañuy wax ne sotti ci ak def ci olof nee na ñaar yëpp benn la waaye yow sa déplacement ku lay gis dina xam ne yow doo mën ngaa waxtaan ak ku ne mais waxtaan ak ku dëkk caxar dalaa gënal kon loolu ñu ngi la ciy sant bu baax loolu nag ñun fexe nañ ba xàmmee ko parce que tamit ñun lu ñu xamul ci nit bu dee lu baax mën nañ koo wax mais bu dee safaan ba sañ nañoo tee suñu bopp ñu ngi lay sant bu baax. macha allah comme ni mu ko faral di waxee rek kon nee naa la parce que ñun bu ñu defee lii dafa nekk lu ñu war parce que Mboyeen TV bi muy doog a débuté bokk nga si ñu ko njëkk a teg loxo loolu ñun xam nañ ko. si jaajëfal comme ni nga ko faral di waxee rek bu ñu duggee caxar dañuy nuyu monsieur le maire Abdou Aziz Diom di ko ñaanal bu baax a baax parce que olof Ndiaye nee na boo duggee si oto booy ñaan da ngay ñaanal chauffeur ba parce que chauffeur bi bu muccee rek oto bi yëpp ay mucc kon monsieur le maire Abdou Aziz Diom dañ lay ñaanal bu baax a baax parce que caxar la yónni comme niñ ko faral di waxee rek dañ laa yónni yàkkamti la kon geesu waru la kon ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax lépp loo yéene caxar rek yàlla sunu borom kàttanal ko ci barke bu weeru koor bi waaye ñu gis caxar projet yi ñu gis ban taxawaay la Abdou Aziz Diom maanaam ci li ñu génn ak li ñu jëm. macha allah sëñ Omar laaj nga laaj bu am solo boo xam ne wax dëgg yàlla neex naa tontu waaye naqari naa tontu ndax wax ci li ñu jëm xaw naa jafe waaye li ñu génn loolu yomb naa wax ndax fi mu toll caxar ku làmb daj waaye ku xool tamit gis ñu nag loolu waxuñu ko parce que dañoo far ak moom ndax suñu der daa yàqu li ko yàq mooy heure bu ñu génnee suñu kàddu di wax dañ naan ni mu far ak moom a tax waaye monsieur le maire li muy def ci commune bi wax dëgg yàlla même boo farut ak moom te ngay nit ku normal sañ ngaa wax ne wax dëgg yàlla waa ji jàmbaar la njàmbaar googu nag moo tax li muy def nga xam ne yendalul guddi yendalul bëccëg heure bu nekk mu ngi daw ngir intérêt commune bi kese ndax moom coono yi muy daj yàlla xam ne ne man xamal naa sama bopp ne li muy dépensé ngir commune bi su ko téewoon ci poosam commune bi mënu ko koo fay kenn mënu ko koo fay kon moom loolu yëpp bu koy def ngir bëgg ñëw dimbali la te it dafa am baat bu mu ñu waxoon daf ñu waxoon ne duma leen gàcceel mukk te loolu wax dëgg yàlla heure bu ñu xëyee dinañu gis ne la mu waxoon moom ma nga ca ndax loolu su amuloon Omar dañoo campagne bu méttee 2022 ñu nekk ci pré campagne nekk ci campagne ñu bëri ñoo xam ne dañ daan waaye yéen xale bu ndaw bi ngeen àndal amul expérience xamul nii mënul nii ñun ñu bëri ci ñun gumba tax lu ne faw danañ ko fal moom nag mu jël engagement ci ñun wax ji ñu wax ak it def gi ñu def nga xam ne kenn ku nekk ci ñun da ngaa bàyyi woon lu bari ngir rek ne moom mooy nekk maire bi moom ba mu ko xamee ci la daal di jóg moom tamit laxasaayu daal di wax ne du ma leen gàcceel mukk
te loolu ba tey nii ñuy waxee ci loolu la nekk ndax it Caxar 62 villages sëñ Omar dafa bari 19 xaw ma 20 amoo loolu wax dëgg yàlla boo dul jàmbaar amoo fit ñemewoo ko dékku te wax dëgg yàlla ba mu ko jëlee ba tey ñun xamal nañ suñu bopp ne wax dëgg yàlla changement am na Caxar changement bu wér boo xam ne ku ko làmb daj ko ku ko xool tamit gis ko loolu moom amuñu ci benn werante. macha allah ci foofu maire bi man ak moom ñu def émission mu am wax ju mu wax mu ne ba ma soxlaa dem ci askan wi dañ maa jox kon bu ma jàppee si loxol nit dem joxuñu ko maanaam loolu kaddu yooyu lan nga si mën a wax. waaw xam nga loolu Omar lu neex a wax la ndax tey balaa ngaa xam ne lu neex a wax la tey élection yi doon suba moom mu soxla su boobaa ci ngay xam ne du kee lañu feddeeku mais moom la ñu faral ndax it kaay leen jox ma ñu jox la nga ànd ak nit ne kaay leen jox ko xam nga ñaari mbir la ci am jox leen kii ak jox leen ma ñaari kenn ku nekk mën nga koo waxee nu la neex mais li ci am solo dëgg-dëgg mooy moom bu ne woon jox leen ma te ñu xam ne yëf yi moo koy téewal boppam su boobaa rek ci la carte gi di leer te incha allah soreetul dara Caxar ay nit ñoo fa nekk ñoo xam ne ñu xam li ñuy def la te it jàpp naa ne ñu xam seen devoir la te bu jotee rek kenn du leen wax ne nii ak nii ngeen di def kenn ku nekk di nga defal sa bopp li nga xam ne loolu nga war a def ñun nag suñu xel dafa dal suñu xel li ko dal mooy liggéey bii ñu gis mu commencé wax dëgg yàlla bëgg nañ ko yeggale ak moom te loolu nag ay wax mënu ko ay waxante naka sudul noonu mënu ko li ko mën a def mooy ñun ñu ne coow jubal ci liggéey bi te moom foofu itam bëgg naa see ñëw ñu gis maire bi coow li day bëri waaye doo ko gis mu wax du def loolu itam en tant que yow itam ndax mën lan nga ñu si mën a leeral. waaw sëñ Omar xam nga man sax depuis quelque temps man damaa jëleen recul ci yu bari parce que li tax mooy groupe yi bari na Caxar li muy bari nag groupe bi daa am nu mu demee xëy na loolu su ma junjee junj boobu ñu bari dinañ xam li ma bëgg a wax noonu mu demee nag tax na wax dëgg yàlla wax ci yombul surtout nag buñ la xasee qualifié fenn ne diw nga faral diw moomu nag lépp lu ko laal ñoom dañuy daal di takku ñoom ñëpp contre la léegi nag loolu man damay wax toujours ne groupe yi du baromètre parce que tey groupe yi nii mu demee nii la mas a demee bi ñuy 2022 nii la demee woon te gis nga résultat yi bi mu ñëwee noonu lay continuer di demee tamit ba fii ñuy élection di ñëwaat ba passé ko noonu lay demee parce que daa am lu ko sos te loolu ko sos ba léegi moo koy alimenté ñun nag xëy na dañ cee wàll si bokk ci loolu nag tax na lu baree amuñu sañ-sañ bi nag su ma koy wax xëy na du amuñu sañ-sañ bi parce que man bari na groupe yoo xam ne mën naa cee dugal nit comme mën naa cee génn nit te ñoom ñoo ma jox sañ-sañ boobu kon loolu su amee ñun xam nañ ne mën nañoo wax ci groupe bi nu ñu ko bëggee waxee mais nag yenn saa yi nga wax jëmale ko nii ñoom ñu wax jëmale ko ne te su boobaa la ciy gën mooy nga jàpp sa njàmbur man boo xoolee depuis depuis 6 mois wala 1 an sax a ngi nii yoo xam ne mun groupe bi WhatsApp yi yu ci bari dama cee noppalu. macha allah foofu itam dinaa si ñëw parce que itam loolu moom mënul ñàkk yaakaar naa comme li ma ko waxee rek yàlla mi ma tiim sa ne yàlla suñu borom rek moo tax may wax xëy na comme li ma ko waxee rek ñun waa Mboyeen TV moom xëy na nag coow li mën naa bëri mais ñun moom askan wi lañ fi nekkal waaye wax dëgg bu jotee dañ koy wax nekk nga nit ka nga xamante ni saa boo dugalee vocal rek ku ko lire rek mën na see jëli njëriñ parce que da ngay waxee dal des fois coow day am sax xam nga ñun ñu ngi si groupe yi di déglu coow day am sax mais macha allah boo duggee ni ngay waxee wax rek parce que instant yi ci maire bi lañ spécial maire monsieur le maire lañ nekk kon fi mu nekk nii su ma yeboo ne lamb ji bu doon suba ci loo toog. non pare nañ sëñ Omar wax dëgg yàlla pour dire vrai man jàpp naa ne wax dëgg yàlla coow li moo bari wax ji bari ku nekk sañ a wax monsieur le maire damaa dégg fan yële passé ñuy waxtaan mu ne mu wax daa yomb fi mu toll ndax li tax wax yomb mooy kenn ku nekk sañ ngaa jël sa portable wax ci la neex mu wër ci Caxar yépp kon wax dafa yomb dafa bari tamit waaye dafa gën a gaawati léegi mais loolu nag
taxul ñun ñu xàmmee ñu bañ a xàmmee kan mooy kan parce que ñun yàlla dogal na lu baree bari bu ñu waxtaanee ak yow dinañu xam ci yow tuuti mais gis naa ne man gisal naa sama bopp ne Caxar bu tey élection yi doon suba rek fa la wax ji di neexee parce que ñun ki ñu àndal ci politique wax dëgg yàlla du cuune ñàkk googu mu ñàkk doon cuune mooy tax ñun suñum xel day dal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax te lii ma lay wax Omar yàlla xam na ne bu élection yi man li ma gëm bu élection yi doon suba danañ ko gagné lu ëpp lañ ko daan gagné parce que lu tax mooy dañ doon opposé wu nit ñi gëm jox ñu ñëw def résultat bu tax nit ñi aussi continuer am confiance ci ñun parce que tamit tey amul benn dëkk ci Caxar tey booy dem laajte maire bi ñu fal 2022 mu nekk ñaar ba ñetti at boobaak léegi lan la def ci dëkk bi chaque village bu nekk laa la wax 62 village bu nekk demal rek ne maire bi lan la fi def ba mu nekkee maire ba tey damay wax barki démb ne parce que ñi fi nekkoon dañoo liggéey macha allah mu rafet ñu jox monsieur le maire moom itam muy liggéey kon dañuy nangu ne mu ngi liggéey parce que bu ñu nangoo ak liggéeyam keneen kuy ñëw rek dañ koy mën a nangul ab liggéeyam. tout à fait sëñ Omar loolu nekk na lu am solo loo xam ne xam nga yéen fi ngeen nekk dafay tax yenn saa yi bëri na yu ngeen di xam man koo wax mais du ngeen ko wax parce que yow tey mën ngaa ñëw nii nga ma ñëwee ci man mën ngaa demee ci keneen mën ngaa demee ci keneen mën ngaa demee ci keneen léegi nag am na ku gàtt xel ku mel ni man su déggee ngay wax ak man ci monsieur le maire xëy na moom farul ak moom waaye dina tax moom mu xoole la beneen bët te yàlla xam na ne yow li nga xam sax waxoo ko te doo ko wax parce que li nga xam waxoo ko mooy par exemple tey ñun ñoo mën a wax ne monsieur le maire def na nii def na nii def na nii mais yow boo ko waxee ñu ne da ngaa far ak moom mais ñun nag dañoo nëbbu tuwul ne moom lañ faral kon ñun suñu position ñun ñaar du benn parce que man tey li ma sañ a wax jël position wax ko yow sañoo koo wax te yàlla xam ne xam naa ne sax yow yaa ma ëpp information yi ci Caxar parce que fi ngay fay dem ak jot gi nga am di fa dem ak di waxtaan ak nit ñëpp xam naa ne man jot googu awuma ko kon yow li nga xam soo ko doon wax kon opposant sax du fa am kon yow ñun bokkuñu parce que ñun li ñuy xam ci ay information di ko dajale loolu la ñuy xamee ne mooy nekk suñu baromètre ñu xam ne tey Caxar par exemple tey bu ñuy wax ne non nii nangam man yooyu man depuis quelque temps boo gisee ma ne la damaa bàyyi woon ay groupe WhatsApp ak yooyu yëpp depuis 6 mois wala 1 an ngi nii waxuma ci xam nga lu tax waxuma ci mooy damaa jàpp ne politique dafa am temps bu ñu war a ànd ñun ñëpp dem politique yi su temps boobu jàllee nag ñu continuer waat ñun ñëpp dem liggéey man nag délai boobu laa jox sama bopp depuis quelque temps ma waxal sama bopp ne wax dëgg yàlla campagne nañ ñu fal ñu dem nag war a liggéey ñu dem wuti résultat boo xam ne bu ñu toogee 5 ans campagne bi du yàgg du metti kon man ci loolu laa bëgg a nekk tamit ci loolu laay soññu sama mbokk yëpp ñu àndandoo. li koy firnde parce que comme li ma la ko faral di waxee rek monsieur le maire dañoo def émission mu am wax ja nga xamante ni maanaam wax ju mot a bàyyi xel la te itam képp kuy liggéeykat képp kuy ab maire sax maanaam wax jooju da nga ko war a bàyyi xel moom mu taxaw mu ne depuis bañ ma falee ba léegi mosuma jël conseil liggéey bi ma nekk si mosuma jël conseil en tant que maire loolu lan nga si. day jàmbaar xam nga loolu moom xëy na suy wax ñenn ñi nekk Caxar xëy na ñenn ci ñoom lay waxal mais ñun ñi nga xam ne au moins xaw nañ ko fréquenter tuuti xam nañ ne noppaluwul guddi noppaluwul bëccëg yàlla xam na ko man damay waxtaan ak moom mais dama koy wax ne ko man waxuma sax ñun mais sa njaboot ak bopp laa yërëm parce que nii ngay dawee wax dëgg yàlla man gisuma sax ne yi fi toll na ni quoi parce que noppaluwul guddi noppaluwul bëccëg sooy wax ak moom nga jàkkaarloo ak moom nii physiquement da ngay xam ne manqué nay nelaw manqué na yu baree te loolu yëpp li koy tax mooy bëgg yëf yi baax te it nag lim ñu waxoon ne du ma leen gàcceel loolu heure bu nekk ci lay daw te commune bi tey am na fu mu ko fekkoon de commune bi am na fu mu ko fekkoon mais tey ñun ñëpp xamal nañ suñu bopp ne wax dëgg yàlla am na fu mu egg te loolu nag amul lii amul lee boo ko lambee daj ko boo ko xoolee gis foo mën a xool ci 62 villages yi di nga xam ne wax dëgg yàlla monsieur le maire mention spéciale. macha allah ñu gis nag comme liñ ko faral di waxee rek le 21 janvier
coow li bëri woon na ñu gis mbooloo moom kenn xamul ni ñu fi ñu jógee. waaw loolu tamit bis olof de ñooy wax ne sama xarit bi sax Moussa Faye daf may tere ne bu ma waxati olof yi mais kon naa Moussa Faye bu ma nee olof yi mu ne ma non man kon génnee nga ma ci parce que man du ma olof mais damay wax ne mag ñi dañuy wax ne bis du tuut borom lay tollool monsieur le maire ni mu toll rek noonu la waa Caxar di jëflante ak moom te loolu Omar nekkul ci suñu ginnaaw mais suñu kanam la nekk yàlla xam na ne man li ma gëm mooy nit ñi yéene biñ am ci moom élection yi di ñëw lañ koy feeñal. mais ñi taxawoon ne sargal bi maire moo leen financé lan nga leen di wax. waaw loolu xam nga ñun dañuy am ay information yu bëri mais dañuy xam parce que ñun wax dëgg yàlla sargal bi maa ngi nuyu suñu président Alassane Ndao nga xam ne moom suñu jëwrin la. nit ku baax. wallaay nit ku baax la koo xam ne moom tamit li dal monsieur le maire da koo dal maanaam bëgg gi mu baax moom xoolu ci nii wala nii maanaam na baax rek moom daraam nag fekkewu ko gis nga sargal boobu ngay wax ñëpp dañ cee jàpp moom tamit mu xar ci tànk tugayam xam ne lu ne def na ko pour yëf yi baax loolu ni ñu ko defee ñun simple na te ñun ñëpp kenn ku nekk mën na koo expliquer dañoo cotiser ñun suñu xaalis dajale suñu xaalis ba mu mat li mu mat ñu dem jëndi ko lañ cee mën a jënd la ca des ñu wut suñuy bailleur ñu dimbale ñu defal ko suñu bopp la ca des tamit ñun ñu làmb suñu poos bopp defar ko tey kenn ku nekk man ci ñun koo ci waxoon rek mën na laa wax xaalis bi fan la jóge ci ñun fan la jóge tamit ci ñi ñu dimbale ba ñu réussir ko xam nga nag monsieur le maire daa am loo xam ne man gisaguma ko ci politique bu nekk Caxar man jàpp naa ne Caxar amul tey kenn koo xam ne da ngay politique Caxar wax say militant ñu dajaleel la 1 million ñu dajaleel la ko jàpp naa ne amu fa te moom day wax dëgg yàlla suturaal na ko ci militant yi ànd ak moom tey bu xëyoon ne fii ak ñaari weer damaa soxla 2 millions ñun ñëpp dinañu jaay kenn ku nekk di nga jaay. loolu moom leer na est-ce que dina mot ñaari weer sax. voilà léegi kenn ku nekk di nga laxa saayo ba loolu mën koo teg ci loxoom parce que ñun kenn ku nekk da ngaa fàtte sa bopp ngir di wut lu ko sagal moom ni mu ñuy sagale ñun noonu la ñuy wutee moom lu koy sagal te li koy sagal mooy lum ñu wax liñ ci man dinañu daw ba xam ne ba moom mu xamal boppam ne ñun li ñu waroon a def yëpp def nañ ko la ca des nag la cay sotti nag moom ci yàlla suñu borom lañ koy bàyyi waaye lépp lum ñu sant dinañ ci daw suñu kem kattan ñun bi ñuy dem élection 2022 dañoo cotiser bi ñuy def sargal bi encore dañuy cotiser te bu élection ñëwaatee aussi dañuy cotiser parce que ñun yaakaaruñu ci commune pour mu jox ñu xaalis yaakaaruñu ci monsieur le maire pour mu jox ñu xaalis xam nga lii sax lii tax mu neex mooy xëy na moom dina ci jot wala ñi ko gën a jege xëy na dinañ ci jot buñ ci jotee ñoom dinañ xam ne man lii may wax dëgg la yaakaaruñu ci monsieur le maire ma répété ko yaakaaruñu ci monsieur le maire pour mu jox ñu xaalis yaakaaruñu ci équipe municipale bi ñu jox ñu xaalis ñun ñooy jël suñu xaalis ci ñoom heure buñ ko soxlaa ñun ñooy jël suñu xaalis di ko ci def te loolu nag jàpp naa ne képp kuy politique war ngaa fexe ba am militant yu mel noonu yi mu am loolu nag tawfeex la joo xam ne yàlla suñu borom moo koy tawfeexale nit waaye nag olof yi day wax ne li nekk ci biir bool bi moom la ndab li di moom la kubéer gi di xeeñ léegi nag moom ni mu mel mooy répondre ci ñun ni ñu koy wuyoo parce que moom lu baax rek la bëgg ñun ñëg man dama ko wax ne ko dès le départ man li ma mënul Caxar te ma jàpp ne mën nga ko moo tax ma ànd ak yow li ma mënul Caxar mooy jàpp naa ne yaa ma gën a gudd loxo jàpp naa ne yaa ma ëpp relation jàpp naa ne tamit li nga ci man mënuma ko ci kon man su ma amoon ambition sax dinaa ko bàyyi ba sa bos jàll kon loolu moo tax ñun ñu ànd ak moom te di ko ñaanal mu am réussite boo xam ne ñun day kawe sax suñu njottu parce que Omar li ñu def ñun dafa metti xam nga ñun lan la ñu def man bi candidat yi ñëwee ne 5 candidats la ñu woon 2022 dama doon wax sax sama yenn xarit yi nga xam ne xëy na sañ naa leen a tooñ ne leen candidat yi li ñuy bari benn ci nekk léegi nag loolu ñu jëloon position yooyu di ko wax
di ci ànd ak suñuy xarit di ci ànd ak suñuy mbokk di ci ànd ak ñëpp ba tey yàlla suñu borom indi résultat bi mu indi wax dëgg yàlla moom mu waxoon ñu tamit ne du ma leen gàcceel bu ñu yëgsee fii ba ñu bari ci commune bi xamal seen bopp ne wax dëgg yàlla yëf yaa ngi dox wala it ñoom njortu gi ñu amoon ñu ngi gis lu kawe seen njortu parce que tamit Omar lu bari sensé na caxar de buñ ko waxantee lu bari sensé nañ ko te loolu taxawaay rek moo ko waral taxawaay bi mu am ak fit wi mu am ak njàmbaar gi mu am parce que moom day wax lu jafe loo xam ne bëriwul ci homme politique yu ko ñemee wax bureau boo ma gis ma toog wala ma toog demuma fa parce que damaa bëgg oto demuma fa parce que damaa bëgg ñu fal ma ministre wala DC demuma fa parce que damaa bëgg oto demuma fa parce que damaa bëgg kër kon loolu bëri na ñoo xam ne buñ leen wooyee fii rek buñ demee seen waxi bopp lañ fay wax. loolu moom dëgg la. léegi nag moom nee na demuma fenn ngir ñu jox ma dara mais foo ma gis may dem xamal ne waa Caxar ñoo ma yónni loolu nag ñun ñu xam ko parce que ñun bu fekkoon ne wax la rek buy dem mën nañ cee am sikki sàkk mais dañ ko fréquenté ba xam ne moom li muy wax nii loolu moo nekk ci boobu waaw. jërëjëf kon yaakaar naa mu ngi noonu leer na macha allah wax dëgg si yàlla lii rek lañ bëggan parce que leeral yi da ciy am solo itam parce que wax dëgg si yàlla comme moom la ñu am te itam donte jot gi bëriwul ñu mën di dem di ko dégg suñuy micro waaye nag yaakaar naa ne saa bu ñu yemee si yow rek mel na ni monsieur le maire lañ toogal di defar émission parce que gis nañ ànd bi wax dëgg si yàlla comme ni ma ko faral di waxee itam waaye laata loolu dañuy dem si groupe bi nga xamante ni mooy groupe Info Caxar ñu gis vraiment geste yu rafet yi nga xam ne ñu ngi fay am di ci gërëm Baye Makan Diaw mu mel ni samedi bële passé sax dañu see dalaloon wax dëgg si yàlla ñu gis fa itam taxawaay bi émission bi mu passé itam kilifa yu bëri jël suñu numéro ci suuf daal ñuy envoyé vocal daal ñuy encouragé parce que olof Njaay kat nee na peccam liir bu neexee nday jaajab ca mbagg ya te ñun lépp luñ am rek Caxar la fii nga nekk nii di fi yëngu rek comme niñ ko faral mbir yi waxee rek guddi Caxar lépp loo fi am itam doo ko def fii Caxar nga ko yóbbu kon buñ jógee nag di def loolu yaa xanaa yow mii sax bokk nga ci ñi nga xam ne ñoom ñooy taxaw émission bi kon loolu soo amee dañ leen di beral ak ziar waaye ziar bi nag dañ ci koy cog ci loxol monsieur le maire mi nga xamante nii moom la fi yàlla teg kon dañ koy ñaanal bu baax a baax di ñaanal bépp chef de village nekk rek ñu ngi koy ñaanal di ñaanal suñu papa yi suñu yaay yi waaye kon yaakaar naa ñu ngi ci càppandar émission bi lan ngay wax sa waa dëkk. macha allah xam na sëñ Omar da ngaa tudd léegi suñu émission bu mag boobu nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk muy émission xam sa diwaan nag wax dëgg yàlla émission la bu mag boo xam ne mbooleem tey ku dëkk Caxar boo sañoon ñu invité la ci waaye boo sañoon tamit nga bokk ci ñi nga xam ne ñooy ñi koy doxal yàlla dogal sëñ Makat mi nga xam ne mooy suñu kilifa. ci biir groupe bi mooy suñu kilifa tamit bu ñu génnee groupe bi parce que cër boobu yàlla suñu borom moom moo ko jox ñu nangu ko it wax dëgg yàlla ndax taxawaayam ñun li ñuy doon ay xale taxawaay bi mu am yenn saa yi man damay yërëm sax man yàlla xam na ne man lu may sonn dama koy yërëm moom parce que xam naa ne moom amul jot benn am na yeneen yitte yu mu mën a def yu bokkul ak nekk ci groupe di wax am na tey cër bi ko yàlla jox am na tey kilifa yu bari yoo xam ne su doon jooma dañ naan dépassé daal lii waaye damay dégg bët bu set bu ñuy waxtaan ci téléphone yenn saa yi mu may wax ne ma jaamu yàlla ci jaami yàlla yi kon moom liggéey bi lu mu ci sonn rek gisul coono bi waaye jaamu yàlla kese la koy wooyee loolu nag soo ci nekkee lu mu metti da nga ko muñ ndax da ngay jàpp ne yàlla suñu borom dina la ci fay bu subaa kon sëñ Makan ñu ngi koy beral cant ak boppam ndax taxawaay bi mu taxaw wax dëgg yàlla taxawaay bu rëy la ngir bëgg rek lépp lu nëbbutu woon mu feeñal ko te muy nag lu baax loolu waa Caxar yëpp seddeel nañu ko parce que tey fu xew am da nga gis ne soññee na pour ñu fexe dajale suñu tuut yóbbu ko fa fu naka sudul noonu am aussi fexe na dajale suñu tuut yóbbu ko fa. ñu ngi fi ay social ñi nga xam ne comme tey ay ndimbale ñii seen i kër lakk ñii am yeneen jafe-jafe des fois nga gis si sax ku gën àdduna dama ci profité waale di ci nuyu di ci ñaanalaat sama waaja muy sëy Ibrahima Diouf bëgg a baax di ko ñaanal bu baax a baax moom fépp fu ma tuddee groupe bi rek
sama xel day dem si moom parce que wax dëgg suñu xamante mu ngi jaaroon si groupe bi yàlla def nag mosuñu gisee man ak moom waaye chaque jour mu may woo guddi di ma woo bëccëg kon yaakaar naa ci weeru koor lañ ne ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla suñu borom xare ko àjjana ñu gis social yi nga xam ne nañu social bi ak lan ngay ñaaxaat ndaw ñi parce que ndaw ñi suba ñoom ñoo yore caxar te coow li bëri na wax ji bëri na des fois sax mag day wax mu am nu ko gune tontoo lan ngay wax ndaw ñi. waaw xanaa rek gën leen a diis ñoom xale yi kenn ku nekk xam ne groupe WhatsApp dafa nekk lu doy waar loo xam ne xëy na yow fii ñuy waxee tey Grand Dakar la mais kàddu gi mën naa wër sax àdduna te it ci biir groupe bi sa waajur dina ci nekk yenn saa yi sa sëriñ sax bi nga jébbalu mën na cee nekk te yenn saa yi sax doo ko xam ndax li tax mooy xëy na ñu bari ñu mel ni man suñu jàng demeewul noonu comme du ñu mën a xam yenn saa yi kan moo nekk ci groupe bi ak kan moo ci nekkul loolu nag bu fekkee ne am na ñun dañoo war a teey ci xam lan la ñuy wax teey ci xam kañ lañ koy wax ak ñan la ñu war a waxal parce que gis nga loolu bu ñu mélangé loolu rek lu bari dana yàqu te it nag depuis quelque temps caxar lu bari dafa changé surtout nit ñi defee politique man Omar yenn saa yi damay xool groupe yi mais yàlla xam ne man sama bopp daf may tiital parce que li tax daf may tiital mooy damay gis ay xale yu ndaw yoo xam ne dañuy jël yenn saa yi jël yenn position yoo xam ne yow daf lay yéem maanaam nan la xale ak âge bii nan la ñemee waxee wax yu toll nii léegi nag loolu li ma jàpp rek mooy ñun ñëpp war nañoo delluwaat ci suuf waxtaan ak xale yi waaye waxtaan également ak mag ñi parce que xale yi ñooy doon mag ñi suba waaye mag ñi tamit bu ñu bàyyi seen loxo mukk ngir ne xale yi dañoo mel nii loolu suñu ko defee lu bari mën naa yàqu te loolu yàqu yëpp olof day wax ne lu waay rendi ci sa loxo lay nàcc te loolu gis nga ñun ñi nga xam ne xëy na am na ñu mag waaye am nañ tamit ñoo xam ne ñoo leen mag li ñu war a def bu ñu ko defulee conséquences yëpp ci suñu loxo lay daanu bu subaa kon loolu moo tax ñun ñu am obligation ngir wax xale yi wax leen ne leen àdduna bu ñu ko commencé tey tamit suba lañ koy eggalee waaye lépp luñ fi def lu baax tamit bu subaa dinañu jariñ waaye fexe tamit ba ki nga war a wekk muy sa wayjur wu góor wala mu nekk sa wayjur wu jigéen cër bi nga ko war a jox bul ci manqué dara loolu nag dina tax nga xàmmee kii mooy kii mooy kële dina tax tamit nga xàmmee ne xale warteefam du nekk ci ay groupe di xuloo ak di xeex gannaaw bale say wayjur jàngalee nga jàng as tuut ca la nga mën a jàng la ca des nga góorgóorlu dem wuti loo leen dimbalee la nga ca war a teg muy responsabilité mooy fexe ba li nga leen di dimbalee mooy fexe ba buñ la àttee ci xeex buñ la àttee ci yóbbu la police buñ la àttee ci naka sudul noonu loolu nag li koy bañee mooy fexe ba xàmmee rek mbir mu nekk fan la war a commencé mbir mu nekk fan la war a yem gis nga loolu bu ko xale yi xàmmee ñun ñi ñuy wax ne ñun ñooy mag ñi tamit ñu accompagner leen ci loolu parce que tamit gis nga Omar lu ñu war a bëgg mu baax rek doyul parce que ñun dañoo am ak njaboot caxaar am fa tamit responsabilité bi mooy fi ñu jëlee dëkk bi wax dëgg yàlla war nañoo def lépp ba bu ñu koy bàyyi bu ëllëgee ñu bàyyi ko foo xam ne ñëpp dinañ d'accord ne fii moo gën a baax loolu nag monsieur le maire mi ñu fal am na ci responsabilité ñun ñi ànd ak moom tamit am nañ ci responsabilité waaye jeunes yu caxaar yëpp am nañ ci responsabilité parce que ba jóg jotee amul xale bi dëkk fii amul xale bi dëkk fee xale yëpp jóg ay gii tey mën naa wax ne ay ak jeunes yi la kon su baaxee ñun ñëpp dinañ réussir te it dina tax ñun ñu ñemee bu ëllëgee laaj lépp lu mag sañ a laaj xale sañ a taxaw laaj ko parce que dinañ xam ne xale yi d'accord ay xale lañu waaye nag ñu am responsabilité la te gis nga Omar man damaa bëgg nit ku am responsabilité parce que dina tax nga xamee lu bare gis nga nit ki su xamee baax na mais doyul mais gis nga li ëpp solo mooy mu xàmmee gis nga boo xàmmee yàlla xam ne ne lu bare doo ci dugg kenn du la ci fekk kenn du la ci seen
parce que di nga xam fi nga war a commencer di nga xam également fan nga war a yem. loolu la mag ñu loolu la sunu kilifa yi naan nit dina yaru te doo ami teggin moo tax yar ak teggin daa baax si doomu aadama. wallaay sëñ Omar dafa am solo wallaay yàlla xam na gis nga man yenn saa yi sax dinaay dugg si groupe yi di wax mais damay dem ba si kanam ma ne est-ce que man kii man la parce que man damaa jàpp ne bu ñu génnee politique bi teg ko na le luy tax yow mii Omar xëy na li ñu magante bariwul luy tax nga wax ma wax la baat bu dépassé jàpp naa ne warta mën a am mais nag politique yenn saa yi dinay jaxase ay nit waaye gis nga loolu lu mu jaxasoo monsieur le maire daf ñoo wax baat ba am solo daf ne nit ñi politique yi nañu fexe ba mu bañ a yàq dara suñu diggante waaye tamit nañu fexe ba mu yem ci wax ji parce que tey bu dee Omar wax na lii ma tontu ko lii bu subaa bu ñuy tasee war nañoo kaf war nañoo ree parce que mën nañoo xam ne lee moom politique la woon. mooy politique. lee politique la woon mais li ñu bokk mu ëpp doole moom nag dina fexe ba chaque jour mu fexe ba séparer ñu yëf yi ñun nag yenn saa yi ku mel ni man nga xam ne wax dëgg yàlla man damaa am nattu xam nga nattu bi ma am mooy mënumaa nekk fu ñu koy waxee naka sudul noonu mënuma faa nekk mënumaa nekk boo nee Abdou Aziz damay jóg taxaw di xool lan ngay di la déglu lan ngay wax soo waxee naka sudul noonu moom waaw léegi nag man wax dëgg yàlla xam naa ne su dee am naa sikk loolu rek mooy sama sikk parce que man bëgguma wax dëgg yàlla su ma sañoon boo nee Abdou Aziz rek lu baax nga ci teg loolu moo tax sama xarit yu mu bëri sax yoo xam ne xam nañ ma di ma fréquenté bokk ak man commune bi buñ ma bëggee yëngal par exemple dañuy ñëw fekk ma toog rek. jërëjëf dañuy profité waal rek di wax rek ñu ngi ko jaar ci monsieur le maire képp koo xamante ne nii rek yaa ngi am chantier tabax Quincaillerie bàyyi ni moom nag wax dëgg si la gis ngeen place bi dañoo ñëw fekk mu tëj ko client yaa ngi taxaw nag vraiment client yi fi mu ne nii ñu ngi taxaw di ma sonal képp koo xamante ne nii rek bëgg nga lu si mel ni xeetoog ciment fer ak lépp lu si war a jëm yéen waa Caxar laa wax de bu ngeen ko jëndeeti fenn ñëw leen fii nga xam ne mooy Quincaillerie Khadim Rassoul di nit ku baax nag yaakaar naa boo jëndee bagage yi ni ngay def ba jot ci moom du jafe kon loolu ñu ngi ñaan ñëpp di talal ñëpp loxo parce que fii moom suñu bitik la képp koo xamante ni yaa ngi tabax ñëwal fii jokkoo ak moom mu yombalal la ko defal la ci xéewal sa kër rafet kon say kàddu yu mujj kon parce que duñ def émission te demoo fi nga xamante ni nag ñoom ñu lay seetaan ñuy sax waa dëkk. waaw xanaa di sant bu baax waa Mbadiène Dioufène nga xam ne commune bi yëpp wax dëgg yàlla ñun léegi sëñ Omar depuis quelque temps dañuy jël beneen dimension bi mooy du Mbadiène rek la ñu dëkkati léegi mais ci commune bi yëpp la ñu dëkk parce que tey su fekkee ne commune bi ni mu nekk 62 villages soo ci waxee ñëpp xam ne kii diw la wala dëkk boo ci taxaw wax sa baat rek ñu xàmmee ne kii diw la loolu dafa nekk loo xam ne wax dëgg yàlla def erreur waratu la kon loolu moo tax wax dëgg yàlla ñu bëgg rek def suñu bopp ay mag def suñu bopp mag nag mooy fexe ba du ñu dépasser nit fexe ba tamit du ñu wax naka sudul noonu du ñu wax tamit loo xam ne ku ko dégg di ñu yedd xëy na nag waar yu ñu féete muy politique yenn saa yi dañuy jéggulu parce que yenn saa yi nga wax ba wax loo xam ne sax naka sudul noonu la mais yooyu yëpp dañuy xam ne rek politique bi la loolu moo tax man boo gisee sànq ma ne la depuis quelque temps man damaa jël recul ci groupe yeeg yooyu bëggoon rek nit ñi fexe ba xàmmee temps wu politique ak temps wu liggéey parce que man damaa jàpp ne heure bi ñu nekk nii heure liggéey la bu passé nag ñu dem ci politique su boobaa xëy na lañ fay waxante ñun ñi dinañ ñu ko mën a baal parce que dañ xam ne lii temps wu politique la léegi nag bu jàllee kam ñu continuer waat di sant bu baax waa Mbadiène Dioufène yëpp wax dëgg yàlla di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom mu dolli ñoo dimbali ñun ñëpp di ñaanal aussi waa commune bi yëpp jàmm di ñaanal aussi monsieur le maire mi nga xam ne moo jiite commune bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax waaye di ko ñaanal yàlla suñu borom mu sàmm ko te aar ko parce que wax dëgg yàlla yitteem may na ko ñu war ko sant waaye tamit taxawaay bi nga xam ne moom la am te taxawaay bi nekk lenn rek mooy bëgg mu baax gis nga loolu Amar boobu ba léegi man damay wax bëgg mu baax mais daf maa ñor man yàlla xam ne ne maanaam yëf yi baax wallaay daf maa ñor parce que li tax mooy dama xam ne lépp lu nit ki am te amoo jàmm la nga bëgg mën nga koo bañ a am loolu moo tax suñuy kàddu ak bu ñuy ñaan
jàmm lañ ci bëgg a jiital waaye bëgg tamit yëf yi baax lañ ci bëgg a jiital parce que xam nañ ne ñaar yi faaw ñoo mën a ànd suñu àndee rek résultat bi ñu bëgg dinañ ko am kon ñu ngi lay sant yow tamit bu baax di la gërëm di ñaan yàlla suñu borom télé bi mu dem ba doon ay télé yu bare waaye mu dem tamit ba nekk ci réew mi yëpp waaye law tamit ba ci àdduna bi yëpp parce que wax dëgg yàlla Omar ñu mel ni yéen dañ leen jar a encouragé parce que li tax mooy xëy na nit am na at yi nga am nekk ci leneen kon bu la yàlla xiiree tey nga nekk ci lii ñun li ñu mën a def mooy ñaanal la yàlla waaye encouragé la tamit ci liggéey bi parce que tamit gis nga secret amul liggéey rek moo am yàlla xam na ko gis nga Omar lépp lu la waay mën a wax ci àdduna lu dul demal takk sa ndigg ba mu dëgër nga dem liggéeyi lépp lu la nit mën a wax lu dul loolu rek nax na la parce que fii ñu toll tembe liggéey rek mooy fay leneen lu la waay wax lu dul demal liggéeyi loolu rek mooy fay kon gàcce ngalaama parce que yaa ngi ci li ñuy def mooy encouragé la li ñuy def mooy ñaanal la yàlla suñu borom mu sàmm la waaye aar la ba résultat bi nga bëgg yow yaa ko xam ci sa biir xol nga yàlla suñu borom may la nga eggale ko ni nga ko bëggee waaye du ñu tëj sëñ Omar ñi ñu àndaloon liggéey bi dafa bari nga xam ne sëñ Ibrahima Diouf nga xam ne wax dëgg yàlla man du ma wax sax yenn saa yi mbokk gi ñu bokk parce que ñu bari xam nañu ni ma bokkee ak moom waxuma sax diggante par exemple ngàcc kër seen yi ak mbaji Dioufène mais ñun li ñu bokk dafa ëpp loolu kon bu fi jógee ñun boobu ba léegi wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal waaye tey comme may nga ñu occasion bi dinañu may aussi ñu ñaanalaat ko ci weeru koor bi yàlla suñu borom xare ko àjjana yàlla suñu borom yërëm ko waaye di ñaanal aussi mbokk yi nga xam ne aussi ñoo jógee ci mbaji Dioufène waaye jógee également ci commune bi yëpp te ñëpp nekk ay jullit yàlla suñu borom sàmm defal leen àjjana firdawsi ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax dëgg yàlla si Ibrahima moom particulièrement Ibrahima moom suñu xel dal na ci moom liñ koy ñaanal mooy yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeelam moom ak ñu baree bare ñi nga xam ne mel nañ ni moom te bëri nañ nag ci commune bi wax dëgg yàlla kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp yàlla suñu borom suturaal leen waaye xare leen àjjanay firdawsi ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam sëñ Omar kontaan nañ bu baax wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax ndax lii nga ñu defal yombul te it xëy na suñ ko bëggoon feneen dinañu làmb suñu poos xëy na mënuñu wut sax waaye buñ ko bëggoon feneen dinañu làmb suñu poos te yàlla xam ne ne yow booy ñëw da ngay def li nga war a def yëpp te it li ngay jiital du lii wala lee mais li ngay jiital mooy commune bi ak ñi ko dëkkee te loolu dafa am solo trop kon ñu ngi lay sant bu baax di ñaan yàlla suñu borom mu defal la jàmm waaye defal la sutura ci liggéey bi nga xam ne moom nga nekk aussi yàlla na yàlla defal la ci jàmm waaye ubbi la ci ay xéewal yu bëree bëri ci barke yonent bi alayhi salaam. jërë ngeen jëf mbokk yi kon mu ngi noonu émission spéciale la woon comme niñ ko faral di defee rek ci biir commune bi rek tey ñu seet si woon suñu grand wax dëgg si yàlla di ko tuubal bu baax a baax ndax depuis ba ñëwee ba léegi dafa tëj place bi loolu rek mooy wane ne bëgg gi mu bëgg ak gëm gi mu gëm Mboyeen TV ak jàpp gi muy jàpp si sama waa ji nag Sëñ Xaadim moom Sëñ Xaadim borom tawfeex moom seet bi da koo téye depuis boobu ba léegi gisatuma ko fenn Sëñ Xaadim maa lay ziar bu baax a baax di ñaanal suñu yaay jooju itam yàlla yàggal ko fi bu baax a baax waaye loolu daal maa ngi lay ko yóbbante si moom seet bi da koo téye kon jërë ngeen jëf mbokk yi mu ngi noonu ak beneen